Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor. dal leen ak jàmm ci Setsima TV wéy di abonné tey like ñu leen di ni l'information yaataare ñu dikk ak yéen ci xale bu góor bu ndaw bi nga xam ne turam mu ngi wuyoo ci Samba Ba nag nekk koo xam ne dafa ràññeeku lool nekk am mannequin bu bàyyi woon xel sénégalais yu bare moo daal di génn àdduna allahu akbar muy naqar ak tiis gu métti daal di dal influenceur boobee nga xam ne ràññeeku woon na lool ci lee nga xamante ne moo di mbiri mannequinat moom xale bu góor boobee nga xam ne daal di nay ñàkk ba kennam mu ngay wuyoo ci tur woowee nga xam ne moo di Samba Ba itam gannaaw ba mu génnee àdduna ak léegi foo tourné yaa ngi gis lu ni mel ñu di ko placé ci li nga xam ne moo di internet bi sénégalais yu bare itam di publier waat yooyu les photos ñenn ñi di ko dugal statut li jaaxal sénégalais yu bare mu nekk ay discussion yi nga xam ne daanu ko seq ak ay doomu aadama ñoom ñooñee nga xam ne dégg da leen a daal di bett ba njëkkati yooyu la discussion di ko dugal ci la nga xam ne moo di ci TikTok bi ñu bare di ko ñaawlu waaye itam jaaxal ñu bare lu waral lu ni mel moom Samba nekk ku ràññeeku lool nekkoon nag ab influenceur bien aimé moo daal di génn àdduna muy lu métti jeune boobee nga xam ne dafa bokk ci influenceur sénégalais yi ñu doon bàyyi xel mu génn àdduna gannaaw feebar boo xam ne daal dina koy daloon feebar bu yàggul ci la daal di jaaree génn àdduna muy lu métti ñu desandi ci lu ni mel ci xale bu góor boobee nga xamante ni Omar Lo la daal di tudd moom Omar Lo gannaaw ba mu doon def la nga xam ne moo di mariage am célébré le 10 mariage am le 11 mu daal di génn àdduna muy lu métti mu nekk ab jeune boo xam ne daal foo tourné ci réseau yi ñu ngi waxtaanee ay mbiram gannaaw mariage am boobee nga xam ne dafa siiwoon lool sénégalais yëpp doon ko waajal mu daal di koy def ci la nga xam ne moo di le 10 le 11 mu daal di yeewu daal di ñàkk bakkanam muy lu métti daal di dal ci kaw kookee nga xam ne moo di soxnaam soosu mu métti dal ci ak njabootam ñëpp di leen masaw ba noppi itam di leen ko jaal commentaire ak yenn follower yu bare ñu nga naan xale bu jigéen mi nga xam ne moom la Omar doon sëyal fan la jëm moom moomee nga xamante ni nag dafa nekkoon ab xale bu jigéen bu doon waajal bésam bu rëy boobu ba dugaloon ko ba ñëpp gis ko bésu mariage ba mu mariage bu rëy ba noppi itam bëri ambiance loolu mu yeewul la lan demee yàlla daal di def mu daal di génn àdduna muy lu métti noonee la ñu ko gisee noonu lañ ko déggee ba tax na sénégalais yu bare dañ caa ànd ak njàqare waaye itam dañ caa am lu leen naqari lool ci génn ak àdduna moom moomee nga xamante ni moo di tur woowee nga xam ne moo di Omar Lo ñëpp a ngi koy jaal waaye itam ñëpp a ngi massawu ay mbokkam gannaaw génn àdduna gu métti googee nga xam ne daal dinay dal seen kaw ñu demaat ak yéen ci beneen ab information bu yëngal toile bi gannaaw ab trafiquant de drogue boobee nga xam ne daal dinañu koy teg loxo moom moomee nga xam ne moo doon def lu ni mel moom daal dafa am la nga xam ne moo di tànk bu dagg maanaam handicap la mu daal di jël la nga xam ne moo di tànk ba mu poosé ca la daal di dugal lépp loo xam ne drogue la doon ko jàllale wutali ko fa nga xam ne moo di Gàmbi ci tànk boobee nga xam ne daal tànk bu ñu poosé ko daal di defoon mu def ko ci muy lu doy waar ba yegg ca lool moom xale bu góor boobee nga xam ne daal da doon jàllale loolee nga xam ne moo di drogue daal la daal di defoon ca tànk ba nga xamante handicap la ca woon mu yàgg lool ba tax na mu daal di wutaat beneen ab tànk ba nga xam ne dañ ko defal mu nekk ab tànk ab kaw su mu daan ko sol moom la daal di jël daal loolee nga xam ne moo di drogue daal di cay sol ba mu ko ca sol nag lañ ko daal di détecté ba daal di gis lu ni mel muy lu doy waar loolee nga xam ne daal di nay am ca foofee nga xamante ni moo di ca frontière ba moom xale bu góor ba daal da doon rawale la nga xam ne moo di boobu le drogue doy waar ci xale yooyee nga xam ne seeni at ci 7 ans képp la daal di toll 7 ans képp la ñu daal di am gannaaw ba ñu utiliser loolee nga xam ne moo di cigarette ba tax na imaam yi daal di jug ngir daal di jëmmal waaye itam daal di taxawal la nga xamante ni moo di association xeex la nga xam ne moo di succa ak itam drogue ak tux boobee nga xam ne xale yu tuutaan yi dañ cay daal di dugal seen loxo doy na waar ba yegg ca lool xale boo xam ne daal ay atam ci 7 ans kese la daal di toll mu nekk ab xale bu góor moo daal di jël la nga xam ne moo di ab cigarette di ko tux ba ay waajuram daal di cay yam muy lu yéemee xale yu ndaw a ndaw yoo xam ne dañuy drogué ba noppi itam di tux ay succa loolu nekk nag la nga xam ne dafa naqari sénégalais yu bare ba tax na association boobee nga xam ne moo di imaam yi dañoo mobiliser wu ngir daal di xeex waaye itam ngir def ab communiqué jëmale ko ci xale yi nga xam ne dañuy utiliser drogue à bas âge drogue bi nga xam ne daal mu ngi circuler ci réewum Sénégal nekk la nga xamante ni daal jaaxal nañu bare rawatina tux mi nga xam ne xale yu ndawaan yi dañu koy tox seeni at eggul fenn xale boo xam ne atam mu ngi toll ci sa temps képp moom lañ daal di fekk mu yoroon la nga xam ne moo di cigarette soirée lesbienne bi nga xam ne mu nga xewoon foofee nga xam ne moo di ca diwaanu Thiès Thiaye la ñuy desan gannaaw soirée boo xam ne ay lesbienne ñoo ko daal di organiser woon mu nekk soirée bu rëy ci leen daal di fekk daal ba daal di leen di teg loxo gannaaw ba ñu seetee ñenn ñi am nañ la nga xam ne moo di VS mu nekk lu doy waar nekk ay lesbienne yoo xam ne daal ñoo organiser woon seen ab soirée foofee ca diwaanu Thiès Thiaye doy na waar ba yegg ca lool ci ay xale yu jigéen yoo xam ne dañuy def loolee nga xam ne moo di lesbienne ba daal di organiser seen ab soirée bu rëy bañ ko organiser nag ci la yoon daal di defee ab liggéeyam ba daal di leen di teg loxo ñenn ñi nag ñu daal di leen di defal la nga xamante ni moo di dépistage ñu am loolee nga xam ne moo di jàngoro jooju muy lu doy waar naaw sëy ba nga xamante ni moom bébé Binta
Binta mu ngi koy sëy te itam di ko sëy normalement gannaaw live ba mu doon amal moom bébé Binta mu ngay fesalaat la nga xam ne moo di ci digganteem ak jëkkëram joojee nga xam ne moo di Fallou Thiam mu nee na moom jéeg la buy sëy temps bi muy xale wu waaye tam bi muy jànku la ma nekkoon ca néegal ak guddi yu ñu toll am na différence bu rëy mu ngay artuwaat ca la nga xam ne moo jëm ci wàllu woowee nga xam ne moo di sëy bi nga xam ne xale yu baree bari dañu koy daal di fowee moom nee na moom mu nga gën a jàpp waaye tam mu ngay gën a góorgóorlu ci digganteem ak loolee nga xam ne moo di sëy boobu ca live la ko doon waxee moom moomee nga xam ne moo di bébé Binta bay wane waale la nga xam ne moo di néegam ca live yooyu la ñuy desandi gannaaw ko kee nga xam ne moo di Abdoulaye Diop Khass démb ak bërki démb ak tey ku yeewu rek ci réseaux sociaux yi moom nga xëyee gannaaw live ba nga xam ne amoon na Californie Sall daat ko cay invité woon ak xale bu jigéen ba nga xam ne moo defoon ab vidéo di xam le ni moom moomee nga xam ne moo di Abdoulaye Diop Khass da koo triyaane lu toll ci 600 et quelques mille gannaaw ba mu nekkee ca diwaanu France ca la ko Abdoulaye Diop Khass woo waa di ñëw fi nga xamante ni moo di Sénégal ngir mu mën koo faj ba mu ñëwee yi tamit nee na dafa dem seeti ka nga xam ne moo di Abdoulaye Diop Khass ba mu ko seetee dim na fa 11h ba 16h gisu ko ba mu ko gisee moom Abdoulaye Diop Khass ca la jëlee la nga xam ne moo di ab weewam dugal ko ca fa nga xam ne moo di ca ab noppam nee na bés ba mu ko doon bés ak we bi gaañ ba mu ko doon gaañ moo waral moom moomee nga xamante ni moo doon yuuxu yu metti waaye tam jooyul woon ndax ay rab neen da doon jooy parce que Abdoulaye Diop Khass da ko jam la nga xam ne moo di we ba nekk ci loxoom looloo waral mu doon yuuxu moom itam daal di révélation yooyu moom Abdoulaye Diop Khass ca la sumbulu daal di siifee dugg ca laay ba di xam le ni jëkkëram ku baax la waaye tam jëkkëram nit la boo xam ne ku mu jëflanteer kersa la cay dawal ba dootu la def loo xamante ni gàcce da cay daal di am moom Abdoulaye Diop Khass daal coow li bari na lool ci kawam waaye tamit coow li dalandoo na ci kawam ci live boobee nga xam ne daal xale bu jigéen ba dafa duggoon di témoigner waaye tam di wax la nga xamante ni moo xewoon ci digganteem ak Abdoulaye Diop Khass soirée ba nga xam ne ñu ngi ko doon def ko la nga xam ne moo di bal des animateurs kañ ca doon rendre hommage nekk ka nga xam ne moo di Pape Cheikh Diallo gannaaw nag ba ñuy wax ca moom larme yu baree bari dañ fa daal di daanu maanaam daal ñu baree bari dañoo daal di jooy ci ginnaaw loolee nga xamante ne moo di Pape Cheikh Diallo ma nga xam ne mu ngi ca kaso ba léegi ci coowal borom ñaari tur yi ñu koy toppee moom Pape Cheikh Diallo noonee daal lañ ko doon rendre hommage foofee nga xamante ne moo di ca bal des animateurs moomee nga xam ne daal bokk na ci animateurs yi gën a ràññeeku fii ci réewum Sénégal waaye bokkoon ci ñi nga xam ne dañoo tey woon vedette bi ku nekk bëggoon a mel ni moom Pape Cheikh Diallo gannaaw loolu nag coow li dal ci kawam nekk coowal borom ñaari tur yi coonee nag moo waral ñooñee nga xamante ne ñoo organisé woon loolee nga xam ne moo di bal des animateurs daal di ko cay rendre hommage moom Pape Cheikh Diallo moomee nga xam ne dafa nekk ku ràññeeku lool fii ci réewum Sénégal su tëjee ko ak ka nga xamante ne moo di Mia Guissé ak Sidiki Diabaté ñoom ñaar daal di nañuy def ab clip bu rafet waaye ab clip bu neex a neex bu sénégalais yëpp daal di apprécier gannaaw duo bu neex ba nga xam ne daal di nañu koy sekk ci single boobu moom Mia Guissé daal di nay fësalaat waaye itam daal di nay wane waat la nga xam ne moo di talent ba nga xam ne yàlla daal di na ko may ci digganteem ak kooku nga xamante ne moo di Sidiki Diabaté moom Sidiki Diabaté nekk ku ràññeeku lool di ab waykat ba nekk ca diwaanu Mali moom ak ki nga xamante ne moo di Mia Guissé def nañ featuring bu neex a neex ba daal di koy def ab clip ba nag ñëpp a ngi apprécier waaye sénégalais yu baree bari dañoo kontaan ci ñoom ñaar ñooñu nga xam ne seen son bi neex na waaye itam yëngal na toile bi bu baax a baax moom Mia Guissé ma nga xam ne mu ngay wéyal di loolee nga xam ne moo di ay activité am ci réseau yi Mia Guissé di ku ràññeeku lool fii ci réewum Sénégal artiste sénégalais bien aimé mu def featuring bu neex ak kooku nga xamante ne moo di Sidiki Diabaté ñëpp daal di bég waaye itam fan sam yu baree bari ñu ngay reprendre yi les photo ak itam yi les vidéo ci boobu les clip mu nekk clip bu nice wéy di abonné tey like fii ci Setsima TV ñu leen di indi l'information à temps réel. Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.